bismillah deglu len ko yen mbok yi tedde yi sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam da fa waxon ci denkanem yi ne wan nasihatu li ummatil muslimin la yabir mbollem julit ni antu khibbahum jami'an moy nga beug len ñom ñep hakaza fasara imam allah al-mahdi ma'na an-nasihati lil muslimin ni la mam bay lay firé ni ñuy lay bir ñen mbollem julit yi waxal li hadha lahu bimin ma'nan ila iza turjima ila kafil yaddi 'anil adha muni mbegel gogu nak du mana am mana fek te yow lo so loxo ci lor nit ñi wa isda'il khidmati ilayhim duna i'tibari li qarabatin aw ta'arufin ak di len liggey bu yiw te bo boba do ca set kula jege wala ko xam hatta indama yakunu al aqrabu wal awla donte la sax ki gëna jege mo gëna yey fa hadha sayyiduna imamullah yakhruju min baytihi yamshi al maylan aw maynan li talaban li ja'in yut'imuhu aw ta'in yawihi aw dhayfin yu'inuhu mune lolou motax sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam dan genn keureum di dox lu mat kilometre wala ñaari kilometre di xol ko xii ba mu jox ko mu lek wala ku reer bi mu gindiko wala ku neew doole mu dimbaliko wa fi hazal baytil mahdawi wulida rajulun mune ci keur l'imam gi nak ci la goor gu bax juddo go xamne wa faqahu allah li asma darajatil ma'rifati yalla jaglel nako ay xam xam yu kawe wa qubulid da'wati wa barakatiha yalla may ko lu mu ñaan mu nangute barkel ko fa sakhara alihi matil muslimin jami'an te loyele yep ndek mu taxawoko julit ñe te setul ku ko xam ak ku ko xamul motax mom qasadal qarib wal gharib wal qasi wad dani talaban li qada'i hajatihi mune mom lol motax ñaka jiga ñoo nak ñu tum ranké ñu soori ñepp daana ñew ci mom gi sak mu fajal len seenu aajo fa kana lahum ni'mal musakkin lil alam gis nga metit bo meuna am so exce ci mom dal di dal wal mustami' li shakwa ki moy ka nga xamantene so amane soxla bay jambat so ñew mu dekk la nopp ba deglu la wal mustami bil mushkilati ki mo yité won problème nit ni wa qadi lil hajati ki daan fajj aajo yi ñu ne koku kan la innahu babul ulum mi wasulamul ma'arifi ñu ne ki moy buntu xam xam ya te moy escalier wu xam xam ya sayyiduna abubakrin mom lañuy wax mam babakar najli imamullah kay doomi sayyiduna limamullah waraja'u ahlul karami di yaakar ñu bax la wala gharwa nonu mu melna du yem de xam nga lutax du yem fa waliduhu kana anshata min amsalihi wa asja'ahum fil fitnati wa a'dalahum ñu ne way jurom wal imam mo gënon sawar ci jamono bu fitna ñe mo leen gëna jambaare te mo gënë mandu yaqbahu lakum daana togal ñu mu doon andal wa yu'inuhum ala kulli amrin daf daan taxaw ci seen yitte yeb wa ya'umuhum fi salawati bu jullu jote mo leen di jite wa kullun ma amarahum bihi in fa'aluhu la yarawna illa alkhayra te lepp lu mu leen digal buñ ko defé aw yiw rek lañ cey gis fi'lan inna hadha ash-shibla min hadha fi'lan inna hadha shibla min zalika al-asad gis ngeen gaynegu ndaw gi ngi bayiko ci gaynegu mak fa asmina ma indaka ya muhammadu sahih kon serigne cheikh wax nu lan nga xam ci mam babakar funi xole ci baylay ci melom ak waxin waqta yukhum bajani funi la khoti mo funu de ti daw gem kadon ya ka raduna se padena mbinde flamu yalla amalon ngir gajoy mbinde fi ku ja le wa khujubal farawna balolota turam wa demon bako diwa ba jall gi ne ki gannal fe pasiuna te ndambal won lu feñon fi ci kawe ta don meña ci madiulo lu werna ilayno lu feñon fi ci kawé ta don meña ci mahdi lo lu werna
nangok nyana fajuk ajo kifebal donom tilima mulai telo lusasna funi khole ti baylay ci wu melom a dohin wak wa juhum bajane wadena ilahi no ngi lay ñaan sa ci ma bi jahi ma ilahi sango gani ki moy mam babakar ki dan fajj aajo yi kumu sa jaxle ba ak ci ci mom xol ndax xamna la wala xamula mangi jop bind wallahi serigne mor ci lu ko yalla defal yalla na suma ma nek espagne di def waxtan ciapal ma mayo sal bangi fess dal may bambassal di bambassal boba mangi ci sama mam khadim rasul gañ di daanu ginnu gor juk jël micro ba ne wa gañ sal bi ay ponkal rek ka fi ne legui nak li nu war comme que daanu dafa bari ku fi daanoti ponkali nañu len jël taxañ len genn sal tek micro ba dal di tok ma wara sambali am kenen ko jog ne eh daanu mu sen leri nay daanu sen leri bay leri serigne touba la nuy daanu man len manuma ci dara kabir ma yengoti yu xoti sama gaay yi bokku ñu ci de ñu yu xoti ah mané gaay kon nak nan ko dag ben way jox ni ma nga dag ak ba nga dag ak way xam ngeen way lolou yemina yusuf yalla dogal nak gor ku ñu wax cheikh fall tioun mo jog keuf micro ba ne serigne cheikh ñi xamuñu la may ma ma waxe ma ngi ne tak mu ne ndax man dama rafetone yoron taxi di daw digeunte aéroport ak Dakar yalla ndatuma ma fir nit mu de ci fadwa ma daw bay photo jax deje genn gor mu ne ma ndax xam nga bay Babacar Thiaw mu ne ko dedet mu ne ma set wallahi alazim pour wax len ni yalla ay bagassam dafa bari ta kuko neex lu ko neex mu may ko am deet Serigne Touba neena yalla may na ma lu mu mayul ken ay bu ko weddi lolo am neena ma ci nu yom mom ñu jamm sante man ko gor gi man ko dañu ma bolé ak yow dama fiir nit mu dé ma bayyi fa auto ba moto ma ñew ci yow ma bay na ko ndax ya ko def mu ne ko mako def ndax ya ko def mu ne ko mako def ndax ya ko def mu ne ko mako def ndi bu dëkk Babacar télé ni waye ma borom télé wu do di ni yoot ci bi ci suuf ci na muru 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 mu ëf nak am gor ga xawa jaxlé ndax suuf la ko jox mu ne ko bo démé bu jup nit na té nit ña nga yéew néw ba mu ne ko boko jubé rek del bayyi suuf ci ba ag ci sa auto nga ubbi auto taal dé néna sama fit waangi nan reul reul ma aksi di bayyi suusi muy rot di rot di rot ba ma aksi ci auto bi ken gessul ma tijji auto bi ken gessul dugg ken gessul ma tal ken gessul xol ci retroviseur bi ken gessul ma depart ken gessul mu ni bobale yef ya fay ki moy ma Babacar Thiaw